góor gi ne déglu leen am na xibaar bu fi wàdd si am na xibaar bu wàdd si de ñu ne xibaar bi lan la ñëpp ne teg ñu ne Abdoulaye Ould aj suñu soppe dëkk bëgg maam Alaaji Abdoulaye Niass fonk njabootam moom lañu wax ne moo génn àdduna de te waa ji lii rek waroon dëgg ci saas rek waa ji weex tall ñu naan waa sëriñ bi kañ la ñu naan sëriñ bi kañ tuksiru qatimul wilaya jamaatu bayna sawqi wa kuraya anfadani lisanu xalli daarina fa abdusan bi nafatil bahri ibtala alhawd wa qala qatni مخنا رويدا قد ملأت بطني قد قسني بالعلم وفضلي إن قلت كن يكن بلا تضلني لكنني استقدت وكيلا فعبد من فاختارني خليلا فقلت لا إله إلا الله محمد أرسله إله سره ولا أهل يقصدني ما عرف الله ليس لا إله إلا الله لا إله إلا الله واجب أن تتحرك جاي affaire bi ne teg